auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di siyaar waaye mën a nekk da dañu déglu te leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal ku yaatu defaru àdduna ak àllaaxira ñoo ngi leen di siyaar bu baax fu waaye mën a nekk da dañu déglu rek rawatina nag yéen waa Daaru Salaam si faaxu di leen ñaan ngeen abonné ci suñ seen YouTube di Daaru Salaam si faaxu te ngeen xam ne nag lépp luy njariñ dana fi jaar ci kàttanu suñ borom tabaraka wa taala njariñ dong daal lañ fi fas yéene jaarale jàmm aadama yépp njariñu ci wala gindiku ci leen ñaan ngeen abonné nag te ko abonné te ba pare nga bës tous cloche notification bi mooy waral nga vidéo buñ dugal rek nga am ko kon loolu am na ci solo tey jii nag ñu ñëw ci yéen démb ñoo woon ca Latif tey jii ne ba tey ci Latif la ñu nekk ndax turu yàlla wi di Latif daa ëmb lépp wala daa ëmb turu yàlla yépp bokk na ci turu yàlla yi barkeel asmulaahil baraka te yàlla moo ne ñaan leen ma sama tur yi sell yi ma may leen walillahi asmaul husna fad'u biha walillahi asmaul husna fad'u biha yàlla moo am tur yu sell yi te ñaan leen ma sama tur yu sell yi ma may leen kon ñaan dina ko jaare ci tur yàlla ñu may la tur yàlla nag ñi buñ ci gën a xam mooy allahu allahu waaye Latif mi daa bokk ci tur yàlla yi nga xam ne tur yàlla yi am doole yi la te nag ci la leen ñëwal mu ànd ak alam nasra ndax alam nasra tamit na ngeen xam ne ubbikaay la te Latif tamit caabi la ñoom ñaar fu ñu ànde kon caabi bi dana war a mën a foo ko dugal rek mu ubbeeku ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala nit nag bala mooy li may wax rek ci ñaan nit nag bala moo ñaan daa am nu war a mel ndax am noo mel day waral yombal ak nga yomba ñaanal wala sax ñaan suñ borom mu yomb ko nangu mel noo war a mel nag mooy maandu ci lépp lu sa yoon nekkut fexe jublu ci lépp lu suñ borom daganal nga ne ja loolu mooy première maandu tey nag ñu ñëw ci Latif yi ak alam nasara rek ndax yàlla moom pare na démb tey doolu ñëw Latif nag borom xam yépp wax nañ ci Ibnu Arabi wax na ci Imaamu Malik wax na ci ñëpp daal wax nañ ci daal ci ni ma la ko mën a wax waaye yàlla moom it da cee waxal boppam ci alxuraan yàlla wax na ci ne allahu moom yàlla latifun bi ibaadihi moom mooy aji ñeewante ci jaamam ji mu ne yarsuqu man yasa dana wërsële ku ko neex wa huwa moom yàlla de qawiyul aziz moom rek moo am kàttan te moo màgg moo am tedd nga kon benn aaya boobu donc boo ko jëloon ci Latif ci lu ci yàlla tudd loo ci def rek mën naa laa jëriñ wala ci loo ci def rek danga gis lu raw loolu ci sa njort allahu latifun bi ibaadihi yarsuqu man yasa wa huwa qawiyul aziz aaya boobu dong de tënk na Latif kon yàlla mooy ñeewante ci jaamam bi mooy wërsëgale ku ko neex moom yàlla moom rek moo am kàttan te moo am tedd nga moo màgg kon yow mi jaam bi te nga xamante ni bëgg nga jublu suñ borom da ngay julli ñaar rakk bu la neexee yaa xam nag ñaar rakk ay saar woo ci jàng baax na ginnaaw Faatiha bu ñaar rakk yi matee bu la neexee nga toog jublu penku daal di def yaa Latif 129 ndax Latif li moom mooy 129 boo paree nga teg ca alam nasra laka sadraka wa wadana anka wisraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran
inna ma'al usri yusra fa izaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab nga def ko juróom-ñaari yoon moom alam nasra jooju boo paree nga ñëwaat ci latif mu ne nga teg ci aaya bi nag bàyyi aaya bi nga ci teg comme ni ma koy wax nii na nga koy jànge ne allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa qawiyul aziz allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa qawiyul aziz nga jàngaat ko ba 129 boo ko jàngee 129 ba pare nga tëje ko inna anzalnaahu fi laylatul qadri ginnaaw bismillaahi rahmaani rahiim nga jàng inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr ba pare nga ñaan sa aajo ja mën a am suñ borom dana ko faj ndax lii caabi la ci caabi latif yi waaye nag nii ma la wax rek nga koy jànge boo jullee ñaar rakka bu la neexee toog bu la neexee tamit doo julli ñaar rakka nga jàng yaa latif 129 téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ba pare nga teg ci alam nasra juróom-ñaari yoon ba pare nga teg ci aaya alxuraan bi allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa qawiyul aziz allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa qawiyul aziz nga tey sa kurus ba ko wax ba mat 129 bu pare 129 yi nga tëju ko inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri ba mu jeex inna suratul qadri jàngoon naa ko ba pare nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan sa xaajo kii daal benn la ci caabi latif yi nga xam ne ni yàlla wàcce na ko ci jaamam bi ngir mu ko ciy ñaane mu yombal ab wërsëgam wala mu yombal ay xaajoom kon loolu lañ leen andiloon tey ji ci latif nag tur yàlla bu am solo moo tax ñu tànn ko andi leen ko xamaa tamit dana am yeneen tur yi suñu borom yu fi jaaraat ci wàllu yuy faj aajo doomu aadama bi kon ñoo ngi lay ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal yaa defar àddina ak alaaxira asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu